يا عيد عيد الفرح والسعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيد الفرح والسعادة ñu xamné ñu ngi ci bakel ñakul am ño xamné peut-être soxla ñu ñu jappal leen lolu kessé motax ñi fi nek jog ak ñeneen ño xamné waron nañ fi tewu peut-être sen liggéey mayu leen ko donc ñu leen di sant leen gëreum ren yalla defna ba ag nañu ci fanieru famille alors famille bu nek dañ lañ la bokkuna ci liñ lay jox sagu tieb bu 25 kg diw bidon bu 5 litres sucre moy sagu ndaw yi bu 5 litres 5 kg di moins bolé ci ñaari paquetu mew bu nek bu 500 grammes ak tandarma bëggon nañu nak mu wéssu fofu waye fuñu tollu peut-être fa la mbir mi tollu pour l'instant di ñaan yalla yalla may ñu buñ koy defaat peut-être mu dépasser fi donc ñu ngi en tout cas nuyu ñëpp di len jarajeufal di len balu ak parce que ci wéru koor lañ nek mënon nañ ko peut-être ku nek ñu bay sal keur ñu dox ba ag mais yëkëti len and len fi tamit xamna ni amna jafé jafé lepp lo xamné peut-être amna ci choono ba leneen ñu ci balu bu baax ñepp ño xamne aussi def nañ ci sen doole sen xaaliss sen alal ñu leen di ñaan ngeen ñaanal leen ndax luñu am ñu def ko deewon yalla may leen lu ko raw ñu mëna def lu ko raw vraiment loolu lañu amon luñu wax ñu bañe guddal di jarajeufal ñepp ñu fi tewu mo xam ñi bok ci amical bi ak ñeneen ño xamne bok nañ ci jeer ngeen jëf ndey ante djouf elle est la chef du service du développement communautaire, membre de la commission sociale, aussi membre du CDD, une femme très active. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Waaw dañu sante yalla bu baax ndax liñu dajale fi tay moy kurel biñu wax amical CDD, moy amical de chef de service. ONG et programme du département de Bakel. Ren nak dañu tok fi mu def sélectionner ndabo di nga xamné dañu ay jafé defon nañ ko dawat jek ñu renouvelé ko ren dawat jek fuk ak ñet famille lañ joxon gis nga ren ma sha Allah yalla jappal nañ am nañu fanwéru famille vraiment ñu ñëw fi ñu jox leen dogu ñu dogu après ñu jappalé leen jappale bi nak ko nek da ngay am ben kit bi composition moy ben sacu tieb bu 25 kg sucre 5 kg huile 5 litres 2 paquets de lait ak touti tandarma pour luñu ndogo vraiment lool nak ngay gisse mu am tay vraiment moy ñu bax ñu joxe mam amical ñep ku ci nek ci ñom ñi fi tew ak ñi fi tewul joxe nañ seen yene yegg na moy am na yo xamne tamit bokku ci amical bi mais ay ñu bax lañ ñi commerçant lañu en tout cas ni nga xamné dégg nañ parce que li jaamu yalla la ñëpp vraiment participer nañ ba tay ji ren am nañu 30 kit vraiment di sante yalla bu baax suñu borom di julli sen nabi sallallahu alayhi wasallam mais aussi di ñaan yalla ñi fi nekk tay di won yalla sen situation yok ndax loolu lañu ñaan yalla vraiment ndax yalla mom neen nañ am saxul mo yalla ay may kon ñom ñi fi nekk ren di won yalla nañu nekk ci yenen fa dug ya momalal sen bop ñu tam amical tamé yalla gëna yok suñu am gëna yok jubo bi gëna yok and bi vraiment ak déggo bi liñu sentu ci amical yépp yalla defal ñuko vraiment di lancer appel aussi parce que liñuy def jaamu yalla la li nga xamné xeyna yeguñu ko à travers la presse dinañ ko mëna yek dewen inshallah xore buñu yalla may ñu fekke dañu ko reproduire kon ñi di maire yi ak bonne volonté fu ci nek nañ sa participation ndax té ñi nek fi tay ay jigéen lañu sama jigéen lañu nenn nañ ko vraiment man responsable famille la sama xol toy na mais tamit bëgna ndax yalla néna ñu di ben tandama rek jox ku wor ba ngor mu ndog bobu tiyaba kene mën ko nat kon wax ndugu yalla ku ci nek ci ñun ku ñu deg
fuway mëna nek parce que wor yaangi fi orange mëna yaangi lepp nga fi ku ci mëna joxe dal nga envoyer ñu joxe vraiment ñu jappalé doom adamay wala vraiment di gëreum presse bi ndax amna solo trop li ñu def ni tay boy dañ ko yef xeyna dewe inshallah te wor na ma yalla ne wallahi dina am dug lu gëna yok ray ñu ngi 30 mais 2 yalla nañu dem ba 100 inshallah yalla nako yalla def vraiment di gëreum ñep di sant ñep di gëreum coordinateur amical bi ndax vraiment mom ak commission sociale djoba sociale mom moy responsable man je suis membre de la commission sociale parce que ñu lool moy suñu service nous sommes des services sociaux mais gëreum aussi ñogu jall mom moy responsable finance vraiment dox nañu ci naaj bi collecter nañu machallah ba tay li am vraiment di leen sant denc affaire daara yi ak affaire wu mak moy maison d'arrêt de correction mais nim ko waxe xam nga am am bi mo dess mais je pense appel bi ñu lancé ñun defna deewen ñan nañu yalla yalla may ñu lo xamné dinañ toucher tous les daara au moins commune de Bakel ñu commencé ko parce que l'amical il n'est pas communal les départemental donc inshallah rabbi deewen am am bi yokko yalla nako yalla def dañu ko gënu élargir dem ci daara yi peut-être deweneti ñu dem ci prisonnier yi te ñun yalla ñal gënë fu ñu nek ndax té dañu ñaan yalla rek ñi nek hôpital yalla fëgg seen bop ñi nek mak yalla yombalal seen bir vraiment ku am tafa jafé yalla yalla yombalal bir yépp waaw wala bu fekk deewen inshallah yalla bu kenn manké عيد الفطر من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيد في كل عامي